jërë ngeen jëf kaa bi def kaa waa parti démocratique Sénégal di kaa bu Karim Wade moom la l'observateur xëy di ka ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ci jamono ji ñuy waajale élection présidentielle yi ci réew mi candidat yu bari ci leader politique yi di yëglu waa parti démocratique Sénégal ñoom seen candidat bi ñu tànn taamu ko ne moo leen di taxawal ci élection présidentielle yu 2024 yi mu di Karim Wade yéenekaay bi nee nañu boobee ba léegi kenn gisu ko ci réew mi mu di lool bu dakkul l'observateur gis na ne dina jafe lool ci maître Abdoulaye Wade ak waa këram ñu tegaat loxo ci réew mi ndax bala nga ne naam nekk fa yéenekaay bi gis ne parti démocratique Sénégal kaa garaaw la bu nekk ci koma te seeni borom buñ ci jugul mën nañ ci am yeddaange Ousmane Sonko mi ñu doon yedd démb ca Yoff xibaar bi moo nekk ci xët mu njëkk la Sénégal journal bi dañuy wax ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ma nga woon ca Yoff démb ci kaw ngan gu tënk woon ci wote bi moom Seydina Limamou Laye bañ fa doon màggal fan yi Mouhamadou Lamine Laye ma doon wax ak moom xamal na ko ne ñun jàmm la ñu bëgg ci réew mi mu ne ko it kuy wut am réew danga koy jaare ci ay urne lii tukkee ci urne moo ñu gënal foofu di wàcc ci mbedd yi di defante ngir jot ci am réew la xew démb ca Yoff Vox Populi ni mu ko tuddee mooy les vérités du porte-parole des Layènes lise ko feelu ko moom it ba bind ci xëtam mu njëkk ne Mamadou Lamine Laye wax na ay dëggam kii di Ousmane Sonko nee na ko am réew di su ko wut ci fitna baa di wàcc ci mbedd yi lépp ci mbañ gàcce yi lay leere na ku nekk ci yéen saxal jàmm bu ko defee saw ñooñ bàyyi ba woote jot ñu woteel la Walf Quotidien gis ne kilifa diine yi ñoo ngi dëkkee di wax ak way politiciens yi waaye liñ leen di wax dafay mel ne luy dugg ci nopp ndeyjoor bi di génne ci nopp càmmoñ bi li tax ba ñoom kilifa diine yi ci réew mi seen message bi ñuy wax way politiciens yi jàllul Walf Quotidien mi ngi ñu koy càmbaral président bu mouvement Macky encore di Samba Sall maire bu Dabali ni ñu ci la tribune wax ji moo di Ousmane Sonko moo joxul cër benn kilifa diine ci réew mi ay pexem ay projet moom Ousmane Sonko moo di yàq Sénégal te loolee tuut na ci ndax réew mu mel ne Sénégal ay kilifa yu mag te sell tëdd fi réew mu ni mel ku ko bëgg a yàq yaay yàqu tribune nañu te borom mouvement Macky encore yamu fa moom nee na waxul waxi candidature président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi li mu bëgg nee na mooy ñu ànd ak Macky Sall ba 2029 ndax fi réew mi toll jamono toll fi ak li mu liggéey ci Sénégal bi mu fi falo ak léegi loole rek war naa tax mu des ci boppu Sénégal wéyal plan Sénégal émergent bi mu fi indi jëm 2024 incertitude maanaam ay jeexi jaaxaaki xiini mi ne yu dul jeex bés bi le jour gis na ne moo am ci élection présidentielle yi ñu jëm ndax dara leeragu ci li leer ba leer tit bi nee nañu moo di opposition bi Macky Sall li mu bëgg mooy nelawal leen ak waxi troisième mandat yi ñu nekk cay wax ba fàtte lijjanti coowal parrainage beeg coowal code électoral bi député Yewwi Askan Wi mer nañu lool journal Life moo ko bind ci xëtamu njëkk Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne li metti ci seen xol ñoom député yi fare ci Yewwi Askan Wi moo di nee nañu ni assemblée nationale bi doxee moo leen neexul le témoigne nañu ki ñu ko jiñ nag mooy président assemblée nationale Amadou Mame Diop nee nañu ni mu jiite assemblée nationale bi baaxul santul yàlla ñoom député yooyee fare ci langu Yewwi Askan Wi journal bi nee nañu ginnaaw toogaanu ñaxtu bi ñu bëggoon a def ci buntu assemblée nationale préfet aayi leen ko terewul def nañu ko bañ ci noppee toftal nañ ci ab jonoog taskatu xabaar yi fa lañ doon jéebaane ni assemblée nationale di doxe ŋàññi nañu it président assemblée nationale ni mu jiite assemblée enquête dina kay nañu dem nañu ca bay wax ne démocratie amul ca péncum ndawi réew ma ndaw lii di Azoura Fall ginnaaw bi ko juge bu 8e cabinet bi mandat dépôt woon libération nee nañu génne nañu ko démb ca kaso ba mu ne woon yóbbu ko garde à vue ko ci sécurité urbaine moom Azoura Fall turam dëgg-dëgg di Assane Gueye yéenekaay bi nee nañu mooy ki fi defoon ab vidéo di ca wax ne bés bu fi ab procès public amee ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom dana rey Adji Sarr journal bi nee nañu beneen mandat dépôt mi ngi koy yot